gàmmug si waawan gi bernde yi dañoo ñor moo tax jar na ku berndewul moo tax jar na ku berndewul ñu ruux foofee waaye bul xam fa ñuy ruux macha allah asalaamaaleykum mbokk diine yi mbokk Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen jaare dee naa leen di leen balaq waaye nag di leen balaq li leen ñaan yàlla yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla def gàmmu gi nag ñu def ko si jàmm ak salaam mu commencé si bisimilahi rahmaani rahim ñu àggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin kon ñu noonu waa Sénégal gi yëpp di nuyu suñuy kilifa diine yi di ci jiital Serigne Mbaye Sy Mansour di ko ñaanal yàlla yàlla guddal fanam suñu xalifa bi ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla guddal fanam yàggal taxawaayam waaye noonu noonu lañu wàq ba Touba nag nuyu Serigne Mountakha Mbacké ku sell ku tedd kooku di surtout Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi koy ziar bu baax di ñaan yàlla guddal fanam yàggal taxawaayam noonu la ñuy waaxoo ba Yoff it ni jàpp loxo Mouhamadou Lamine Laye moom it di ko ziar bu baax noonu leen demee kër ëtt diine yëpp di leen ziare di leen nuyu waaye nee naa leen tey nag seen invité bi nga xam ne moom lañ fi indi tey mooy Mame Balla nag boo ko déggee xam ni nga dégg ku am daanaan bu ne Mame Balla doon koo xam ni ak ku am dégg-dégg bu ne Mame Balla nga xam ni ku doon daanaan la macha allah rek waaye di ku yaru ku am fulla am fayda am jom ak xam li muy def bu baax xam fi muy teg tànkam ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare xam naa dama leen a bàyyi ak moom mu daal leen a nuyu daal leen a ziare bu ko defee ñu ibbi daal di commencé waxtaan bi incha allah Mame Balla ñu ngi lay nuyu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yéen mbokki julli di mbokki taalibe yi man la Mame Balla Baye Fall borom bata jaan ku mu xam ne dégg nga ma maa ngi siyaare réew mi yëpp di siyaare ñëpp mboolem soppee rek am di jàmm yi wëldal yi ñu ngi siyaare ñëpp waaw siyaare nañ ñëpp. ndeysaan Mame Balla ñu gis ni jamono ji bokk nga ci ñi nga xamante ne si nii ñoo nekk si influenceurs yi gën a siw ci jamono ji mu nekk loo xam ni mbégte la si Sénégalais yi nekk loo xam ni kontaan la si Sénégalais yi nekk loo xamante si nii bëri na ñooy bégal ñoo xamante si nii xam naa ni ñooñu ña ngi lay wër waaye mënaguñu laa teg bët waaw naka nga gisee tey influenceur bi nga xam ni bokk nga si influenceurs yi nga xamante si ni ñoo gën a si TikTok bi première question. waaw xam nga loolu li ko waral mooy ñun mission lañ ci yoone lu ñu borom bata jaam bi liggéey loola ndax borom bata jaam man ni ko faral di waxee rek mooy Baabul Muridiin mooy maam Cheikh Ibrahima Fall moo ñuy liggéey bu am solo liggéey bu jàllaxoo ci jëmm yi waaw moo tax fi nii kon nit ñi dañuy daal di topp kon ku ñu sopp rek dañuy jàpp ne maanaam borom bata jaam bi moo tax mu sopp ñu tey damay faral di wax man damay ñitu Firdawsi moo tax fi ne lu ma def rek mu daal di am xorom ñëpp daal koy bàyyi xel ndax ba ci taalif yi mais taalif yëpp fi ne lu borom bata jaam def ci man la maanaam ñi ma bëgg maam suñun maa bañ ndax xam nga nit moom bu fekkee ne daa tegu ci dem war a tegu doon jàngatu xasida ba noppi nag ñu yar ko jàngal ko mu nekk ci daara ba jóge ba ñëw ci xasida yi kooka maanaam bu fekkee ne ak iñaan niwul ci yow waroon koo mën a bëgg ndax ñun tooñuñu kenn dañoo nekk ci li mu war a nekk suñu mission ndax lii mission la bu ñu jox ndax damay faral dox ndax maanaam lantinoor moom ñun lantinoor lan duñ teye diw waaw man lantinoor laa du ma teye diw kon ñu ma sopp ñëpp damay xam ne borom bata jaan bee tax ñu sopp ma ndax amaana tey am nañ fulla goo xam ne buñ ma gisoon ci leneen duñ ma lijjanti duñ ma faale waaye nit ñi dañoo xam ne fi ma war a teg sama tànk fi laa ko teg tey tooñu ma kenn waxuma kenn lu ñaaw kon buñ ma bëggee rek war nañ ma bëgg kon foofu rek laa koy teg. ndeysaan macha allah mu nekk ay kàddu yu sell yoo xam ni li nga wax neex naa dégg ndax ñi la bëgg yàlla rek a tax ñu bëgg la waaye ñi nga xamante ni tamit bëgguñu Mame Balla bi ba ñu jëm kaa fexe bëgg ndax lépp lu mu def si réew mi rek si première sam rek li des moo ko ëpp du dëgg sénégalais yi nag bëgg nañoo xam maanaam kii Mame Balla ndax Mame Balla ay yi muy indi ay xeet yi muy indi dafa nekk yu raar yoo xam ne nit mësu toog ba xalaat loolu Mame Balla naka la mën a toogee ba xalaat loolu ba indi bës boobu si Sénégal ay wiiri ay waran ay jàllaxoo maanaam ay kaddu yoo xam ne daal kaddu yi maanaam ñàkk na fedd daal mais yëngal na réew mi yëngal na Sénégal nekk na loo xamante si nii tey bëri na kilifa diine yoo xam ne ndax dañuy toog di ko seetaan di ci am mbégte te mu nekk kàddu yoo xam ne tey bu ko keneen waxoon tey amaan na daraja bi kàddu yi am sax du ko am léegi nag tey waroonoo mën a xam ay kon mooy Mame Balla ci wax yi nga xam ne ay wax yi gàttal la yoo xam ni maanaam day yëngal réew mi. waaw léegi maanaam loolu li ko waral mooy li ñu doon mission la ndax xam nga arab dane minal xadimi ilal xadimi waaw maanaam tàmbale ci borom Tuubaa waaw tàmbale ci borom Tuubaa yem ci borom Tuubaa léegi nag man maay minal mission ilal mission ci borom bata jaam saa borom xam nga sànq ci biir wax ji nee naa la borom bant bu jalabaam bi moo ma ilham lakk yi
ndax borom batu jaan bi mooy Babul Mouridine mooy maam Cheikh Ibrahima Fall kenn ku nekk daana dégg maam Sawru maam Lamp Sidi Ibrahim yëpp sa xànc maam Cheikh sin Lamp Fall waaye nag borom batu jaan bi ko déggaat ci yoon ci maam Balla nga ko dégg maa ngi jublu nag bant ba nga xam ne moom la samp ci bërëb bam bi fee ca Touba boo demee fan wax ne fa lañ ko denc donte néew ba te amul jotuk nekk ba te du fa nekk ba mukk maam bant ba mu fa samp moom la jublu ndax man waxuma la làkk yi waaye borom batu jaam bi ak ay sëtam dan ne ma borom bant bu jarabaam bi ku ko déggaat ci yoon wi ci maam ci yow la ko déggee kon war naa mën a nangu làkk bi làkk boobu nag lu mu ñu ilaam la ilaam mooy lu la dégg nga xam ne jàngu ko ci téere donte jàng naa téere yi waaye lii lu mu na ilaam la ndax fi ne enki wil waa ni ma ko faral di waxee rek mooy borom batu jaam bi yaari kenn hii war a mooy borom batu jaam bi yaa fi ne nga xam ne li tax ma tudde ko làkk ilaam mooy maam lu mu ma ilaam la xam nga làkk pël li tax ñu naan ko pël koy làkk joolaa li tax ñu naan ko joolaa koy làkk séeréer li tax ñu naan ko séeréer la koy làkk léegi nag làkk bii man sama làkk bopp la du pël du joolaa du séeréer sama làkkal boo xam ne maa ko indi ci réew mi nga xam ne tey na yeex waaye tey moo fi jóge woon rek maanaam li arab li nasaraan di wax masque apprenti masque apprenti maanaam fexe naa ba def fi loo xam ne nii soo amoon téeméeraat du fay waaw fexe naa ba def fi loo xam ne nii boo amoon téeméeraat du fay waaw boo amoon téeméeraat du fay kon loolu damay xam ne am mission la bu war a nekk ci réew mi moo waral man fi xanaa mooy li may wax nii lu bu yéemee nit ñi benn man yéem noo fukk ndax xam naa ne man waxaluma ko sama bopp lu may wax loola ndax Cheikh Massamba Mbaye Cheikh Massamba moom borom Porokhane mooy ñu gën koo xam ci Cheikh Massamba Diarra mu nekkoon fee ca Ndar mu nekk fee ca Ndar nga xam ne borom Tuubaa ko seexal lu am ci moom moo ko def day wax ci wayam ne bu leen may yéem leen ko ndax du man di wax mooy ki di wax waxande laa wun def wax buñ ma ubbee may laa miñam moom nee na li muy wax borom Tuubaa koy waxloo man it li may wax borom Batu Jalaan bi moom koy waxloo kon man duma ci leen lépp borom Batu Jaan bee waaw duma ci leen lépp borom Batu Jaan bee waaw duma ci leen waaw lépp borom Batu Jaan bee waaw loolu lépp rek borom Batu Jaan bee moo tax dañ ci doon lee sant borom Batu Jaan bi wér-wér lépp borom Batu Jaan bee ñu gis ni tey yaa ngi Tiwaawan tey loolu nekk mbégte bu rëy si tijaan yi waaw ndax gars yi am na ñu doon jot a wax naan est-ce que ñun tijaan yi duñ récupérer Mame Balla te jël Baye Mbaye sama doom ju baax jooju daal di koy jox murid yi bu ko defee Mame Balla daal di ñëw si tijaan yi maanaam kàddu yooyu naka nga ko gisee ak gars yi di ko wax naka nga gisee kàddu yooyu. kàddu yooyu dama ko rafetlu bu wér-wér ndax fi ne loolu dong laa jubloon damaa bëgg ñu bennoo doon benn ñu bennoo jàppante bëggante moo war a fi ne man bi ma doonee murid ba noppi damaa ñëw ci maam damay bëgg maam ñëpp doon benn ndax alquran dane waaw ndax alquran dane innamal mu'minuna ixwatun maanaam jullit yëpp ay mbokk lan waaw fa aslimu bayna axawaykum innamal mu'minuna ixwatun fa aslimu bayna axawaykum waaye delloo xam ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu maam jàpp leen ci guumu yàlla gi te bu leen teqalikoo waaw am foo xam ne tam borom Tuubaa dañoo jàngal ne iman islam ihsan mooy xaaji diine nee na diine ñetti xaaj la iman islam ihsan iman mooy nga gëm yàlla islam mooy nga dox ci ndigal yeeg tere yi liñ la digal mooy islam waaw léegi nag ihsan mooy rafetal mooy nii may def nii su ma demee ci tijaan yi ne tijaan yi ñëpp na ci tijaan yi laa bokk su ma demee ci Laayeen ñëpp na ci Laayeen laa bokk su ma demee ci Ñaseen yi ñu jàpp na fa laa bokk maam loolu lépp may jël mooy ak rafetal kenn ku ne xam na ne nag moom borom Tuubaa ci boppam maanaam man fa laa nekk moom laa gëm mooy sama lépp waaw moom laa gëm mooy sama lépp waaw ragal féete day xañu wërsëg waaw ragal féete day xañu wërsëg macha allah ragal féete day xañu wërsëg mooy li nga wax ndax loolu nekk na kàddu yu rafet yoo xam ne tey tijaan yi tamit noonu leen bëggee ci yow noonu leen kontaanee ci yow ndax depuis boobu ba léegi yaa ngi Tiwaawan waaye yaakaar naa waa Tiwaawan sopp na la sopp goo xam ni fonk na la tamit jox nañ la cër jox nañ la sa wàccuwaay ndax yaa tol noonu ndax njabootu Cheikh Ahmadou Bamba tey bu dugg see Tiwaawan rek ah ñun tijaan yëpp noonu bàyyi lépp daal lay jël teg la fi la war a teg la ca kaw waaw mu mel ni tey am maanaam yow mii xam nga li ma lay wax fi ne nii fi ne lu xew Tiwaawan kontaan gi si Muntaxa dafay yónnee ab délégation fi ne lu xew Tuubaa si Mbay Si Mansuur mi nga xam ne mooy xalifa Tiwaawan moom it dafay yebale délégation loolu lépp ak rafetal lañ jublu kon ñun taalibe yi rek nañ rafetal comme que ñoom sëriñ si ñi ngi rafetal seen biir jàpp ne diine ji yëpp benn la fi ne xanaa ma kun ne murid laa sax ba ci tijaan bi sax murid la tijaan beeg layin beeg xaadir beeg ñëpp ay murid xam na murid la murid xam na li ñu firi mooy ku nam ma jëm ci yàlla muridullah ay na muridullah ana ñi nam ma jëm ci yàlla loolu lay firi
baat bi loolu la signifié muridu laa ku nam te jëm ci yàlla mooy kat fii koo fi gis ci yàlla la nangoo dem kon bu ne laa murid nga ne doo murid rek da nga umpale tey borom Tuubaa day wax ca xasiida ak yaakaar naa Masaalikul Jinaan su ma juumut ca la waxee ne isil muridu laa yuridu abada xayra ridar rahmani haysu xasada isil muridu laa yuridu abada xayra ridar rahmani haysu xasada nee na maam am murid mooy ki nga xam ne mooy sàkk ngërëmal yàlla lu dul ngërëmal yàlla rek maam jéngul jëm ca ngërëmal yàlla képp ci lay jëm te loolu ku nekk ci yéen ma nga ko soxla kon bu ne laa murid nga di ko weddi kon fi ne maanaam kon fi ne maanaam daa fekk na maanaam yow da nga xamut waaye fi ne ki xam dëgg ba ci te ñaan bu ne laa murid laa sax murid nga sax yow ànd ji neel murid laa waaw murid moom mooy ku nam ma jëm ci yàlla rek te fii moom képp ku baax wala du ngay dox ci diine nam ngaa jëm ci yàlla nam ngaa jëm ci yàlla léegi nag fi ne ba ci topp mooy fi ne bu ngeen gisee tamit maam Balla li mu wax di indi di doy waar mooy gis ngeen ne màggal Tuubaa gu jot maanaam dama indi way yu bees su fekkoon maanaam doonu ma mission kon su màggal gi ñëwaatee la ma woyoon bu njëkk bi laa weyaat waaye daa fekk ne maanaam bu fekkee ne yow màggal 2025 dafa am lu ma indi màggal 2026 ma indiwaat loolu kon dañuy jàpp ne maam Balla kon fi ne nii ki koy jox maanaam moom démb dong la ma ne te maanaam moom dafa man démb man tey ma war a fi ne saa yu màggal ñëwee day xoolaat lu bees tàq jox ma ko ba mu yéemaat nit ñi ndax man waxuma la lakk bi waaye jàlla ko bu dégg ma naan jàlla ko ak jalli-jallee loolu fi ne kenn du ko dégg ci ku dul maam Balla jàlla ko fi ne sama yor fi bopp la samay maxaarij bopp la man waaw samay maxaarij la maam ay wolof la waaw ndax maanaam loolu lu ma nàmp la jàlla ko bu ngeen déggee ma di ko wax mooy lu neex ba weesu neex bu ngeen déggee ma naan diw de ci misaal yow suñu seex bu ma la damaa jàlla ko ci yow maam si ñu fayul lu dul maanaam dama laa bëgg rek bëgg goo xam ne maam amatuma ci yow sago léegi nag boo déggee baat ba nga jàpp ne aw xas la ndax baat bi ci moo bi dafa xaw xorom waaye aw tàgg la waaye boo déggee maam mooy duma ku lay jali-jale wala ku lay mbali mooy ku lay def morom waaw loolu laa jubla wax kon daal réew mi nañ ñëpp xam ne maam Balla lii mu wax ne du ay caaxaan képp koo xam ne ni fi nii nag daa nga sikk sàkk maam Balla na nga jël maam Balla maanaam teel a maanu ci mbiram ndax fii ci àdduna moom bu la neexee mën nga fee nekk di wedde maam Balla waaye ku dem ba tëdd lalu sukkuraat ba malakal mawti war a ñëw ràccuru gi da nga xam ne maam Balla kenn du sikk sàkk mbiram loolu moom na leer nañi damaa bëgg ngeen xam mission la te mission bi fi ne ñii sax mënaguñ koo xam génération bay ñëw ci kanam ñooy xam kan mooy maam Balla waaw moo tax man ma noppalu fi ne nii dëgg la parce que génération bay ñëw ci kanam ñooy xam kan mooy maam Balla ñooy jariñ ci maam Balla waaye du génération bi te balaa boobaa dana fekk man ma dem firdaws te man it lu ma def jig na ma xam lu tax koo xam ne nii leer na ko ne bu xëyee tey wàcc maanaam firdaws lay yendu yi bu gontee wàcc firdaws lay fanaani kooku lu mu def jig na ko man lu ma def jig na ma moo tax man ab yoolaa du ma saxaar man naa weex mën naa ñuul loola tax léeg-léeg may jàng xasida yi ba nga ne maam Balla tay ni mën a jàng xasida na yem ci xasida yi waaye léeg-léeg ma ñëw indi jàllaxoo mballee nga ree bi bëgg dee jàpp na ca laa nekk te fekk na man maa nga fa ma ne woon man waaw fekk na man maa nga fa nga nekk waaye daa fekk na jamono ji nit ñi dañoo am stress ma bëgg maanaam stress bi dañ ci ñoom ma waral xeeti way yi ma ko ndax gisoo bu may jàng xasida su ma taxawee fii di jàng xasida kenn du ko ree kon su may jàng wala fali ñu di ko ree maa ko jublu su ma neexoon wala fali mën naa koo jàngee noo xam ne kenn du ko ree waaye damay bëgg maam fekk ñi nga xam ne dañoo am stress ma dindi ko ci ñoom te loolu tiyaaba ju réy la sama diggante ak borom Batijaan bi ma waral màggal gi bu ñëwee xam nga màggal moom borom Tuubaa mbégte la woote xamu man pédagogie bi may waaye mooy damay fexe ba di la reeloo tey jàlle sama message ndax tey bu ma nee vermicelle soos nga di ko ree waaye teewul maa ngi jàlle sama message ndax xam nga ne vermicelle yow mën na ko dindi ci màggal gi vermicelle kenn mënu tax ba dindi ko ci màggal ndax borom Tuubaa bernde la woote borom Tuubaa bernde la woote te bernde moom vermicelle ak macaron ak soos ak yëpp mi ngi ci waaw lépp a ngi ci kon mangoog Mame Balla ñu dégg say kàddu dégg li nga wax dégg li nga xamante ne si nii mooy li nga wax léegi yaakaar naa ni neex naa dégg te sénégalais yi tamit xam na ni kuy Mame Balla ndax tey bu yenn saa yi ñu gis la nga jàng ay xasida yoo xamante si nii lépp su njub la tegu waaw kon boo tourné jékki-jékki di dindi stressu sénégalais yi day nekk lu mbégte lu neex yaa ngi dégg ñu gis ne nag am na way boo way sëñ Babacar am na way boo way Alaaji Maalik Tijaan yëpp bég si moom laa bëgg nga ñëw si ndax xam naa ni léegi nag way yooyu xam naa ne da nga koy dégg way yooyu ku ko soxla rek demal ca YouTube rek nga bind Mame Balla Seydi Hadji Malick Mame Balla Seydi Hadji Malick waaw boo ko bindee da nga ko gis waaw ndax yaakaar naa su ma jum bi may Seydi Hadji Malick maa ngi ko tàmbalee ma way sëñ Malick moo doon Malick alhaaji Malick borom Tiwaawan xam nga kan mooy Malick mooy imam Malick mi nga xam ne moom lañu borom Tiwaawan jàpp topploo
moom laa jul moo tax ma ne ma way Sëñ Malick mooy Maoda daan ne moo doon Malick man mooy imam Malick mi nga xam ne moom lañu borom Tuubaa topp loo am ngiram imam Malick moom koo xamul déngoo waaw xam nga ngirum imam Malick dafa am ngirum ak yeneen ngir ak ngirum ak ngirum imam Safi ak ngirum Anbal waaw léegi nag yooyu yëpp ay ngir la borom Tuubaa nag dañoo toppaloo ngirum imam Malick moom nag laa wax ne Sidi Hadji Malick da koo doon ci lépp moo tax man ma way si Malick moo doon Malick alhaaji Malick borom Tiwaawoon daan ne moo jaamu yàlla ba am wusula mooy ak àgg dafa jaamu yàlla ba am wusula daan ne moo ragal yàlla borom Tiwaawoon bu dee Sëñ Babacar Si nag ma ne naa jóg way xalifa bi mbay Sëñ Babacar Si ndar bi naa jóg way xalifa bi mbay Sëñ Babacar Si ndar bi bu dee Sidi bu dee Sina Si Njaay ma ne ma jóg way saa soppe Asis ma sant Njaay promoteur ndaanaan boobu tamit na la ko way ñett yooyu yëpp mi ngi ci YouTube bi léegi nag maa ngi ci profité tamit di dolle sant soxna Maxi mi nga xam ne tey bu ma ñëwee Tiwaawan moom dalal Tiwaawan moom yàgg naa fee ñëw waaye nag ren laa fi doo gàmmoo mu jaare nag Sëñ Yuusu mi nga xam ne mooy borom Autonomie TV di site bu doy war bi yor site bu jàllaxoo bi di sama xarit di sama lépp wax dëgg moom keroog bi ma nekkee bi ma nga xam ne Sidi Hadji Malick bi ak Sëñ Babacar Si bi ak Sëñ Asi Njaay bi maanaam moom moo ko produire ci moom laa ko jàng moo ko jël neexal ko noonu def ci ko ba ñëpp mën koo déglu ñëpp mën koo rafetlu loolu nag ñu ngi ko ci jaajëfal di la jaajëfal tamit ci daal bi nga xam ne mën leen dal ci Soxna Maxi te Soxna Maxi bu demee bëgg na woo dëgg la ndax man keroog laa nekk Thiès kii woo ma ne ma dafa am ku ñu wax Soxna Maxi da laa bëgg lool Soxna Maxi nag ñu gën koo xam ne Soxna Màggat amaana site bi mu yor moo tudd Maxi moo tax ñu naan ko Soxna Maxi loolu it dama taxam léegi nag mu woo ma ne ma neen da laa bëgg daal ma man ngaa dem Tiwaawan ma ne ko léegi man dama bëggoon a xaar sax ba mu am ñetti fan ma doog faa dem ndax bëgg maa dem nit ñi di ma sonal mu ne bu la neexee yow man ngaa tiire ñëw boo ñëwee nekk si salle bi dallu fa ba sa waxtu génn jot nga doog a génn loolu nag yombut te tiwul fi ne moom Dakar la nekk woo kii fi nekk muy soxna umbul ak Sëñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi ne leen maam Balla ngi ñëw bu leen ñëwee ngeen dalal ma ko nga xam ne tey fi ne nii bu Soxna Maxi sax bu ñëwutoon maanaam Soxna Maxi bu ñëwoon tamit bu ko fekkoon lii fi Sëñ Abdou Ndiaye def ak kii soxna umbul maanaam Soxna Maxi bu ñëwoon mënu koo weesu waaw mën ko weesa maanaam bi ma ñëwee dafa mel ne rek Soxna Maxi laa fekk di ziyaare tamit yéen rakk ci baax ci Sidi Rahman maa ngi ko ziyaare bu wér moom it daa jël loxo ci man lool xel datiku ci man lool ndeysaan moom bi ma ñëwee fekk ko fi muy sama rakk ci baax di ma dalal lu ma ko yónni mu dem bëggul dara fi ne lu ma yónni rek day daal di gaaw jóg dem loolu rek ma neex ci moom su ma yónnee rek maanaam du ci teg baat day jóg dem te loolu yombut loolu bëgguma bëgg ak sopp ma sopp maa ko war a gisoo ba ma toogee ba léegi mi ngi mel ku si yónub tere rek xam moom daa xiir sama jëm moo tax danaan jàkk di ree rek waaw ñu ngi siyaare tamit maa ngi siyaare tamit sama ménagère waaw maa ngi koy siyaare waaw maa ngi koy siyaare baax a baax sama ménagère borom ñetti kaala yi maa ngi siyaare borom ñetti kaala yi maa ngi koy siyaare bu wér borom ñetti kaala yi maa ngi koy siyaare bu wér di sama xarit waaw mu ne mooy sama ménagère moo yor sama sécurité moo yor sama communication képp koo xam ne soxlaati nga Mame Balla doo jaar fenn ci kurul borom ñetti kaala yi doo yegg si man kon loolu nag ñëpp xam te bu dëgg rek neexee kilifa la te it borom njaboot la te sama njaboot daa am nu seq ci man kon nag maanaam du ma aw ma jotu yëkkati sama tànk di dem fenn ñu may jàll kam mbale kon nag mën ngaa jël loxo ci man waaye Mame Balla moom kenn du ko jàll yow ku la jàll xam ku la mbal xam ku la bël xam lii leer loxo ci man ku ma jàll moom ma ruux foofee rek waaw kon moo ngoog kooku mooy Mame Balla nag moo macha allah rabbi dégg ngeen ay kàddoom waaye nag di wax ne am na ay projet yu muy waaj yoo xam ni te man Mame Balla li ma gën a neex ci moom mooy képp koo xam ne daf laa publicité yàlla def sa mbir ma barke kon yéen ñi bëgg ku leen publicité ak yéen ñi bëgg ku leen jàppale ci lu bëri ci wàllu ci wàllu ñuy jaay muy ñuy commerce ak ñu yor ay société gi yëpp ñëw leen ci Mame Balla mu jàkkaarloog yéen ci ay xeetu baax di profité di nuyu sunu yaay soxna Awa Ndiaye taaliba Serigne Babacar Sy Malick yaay Muntaga maa ngi koy jaar bu baax taaliba maam Cheikh Omar bi maa ngi koy jaar bu baax soxna Awa Ndiaye nuyu soxna Ndey Sarr maa ngi koy nuyu Ndey Sarr bu sunu yaay Dëggan Diouf maa ngi koy nuyu bu baax sama jigéen sama xarit nuyu soxna madame Sarr borom Ouest Foire maa ngi koy nuyu moom it di ko jaar bu baax noonu la ñuy nuyoo mbokk at nuyu mbokk Sénégal gi yëpp bu ko defee kon dañuy def tàggatoo bu dul tàggatoo waaye Mame Balla nga may gaa yi dara rek ñu daat ki tëjee wii
wili waxa yooyu fas yéene liggéey borom bati jam sa borom أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ذا الوجود والبقاء والخدم يا ذا المخالفة خذ مني الخدم يا ذا الوجود والبقاء والخدم يا ذا المخالفة خذ مني الخدم يا ذا الوجود والبقاء والقدم يا ذا المخالفة خذ مني القدم يا ذا القيام أبدا والوعد يا من كتابي إليه وعد إنك ذو القدرة والإرادة والعلم والحياة والفائر والسمع والبدر والكلام يا مهيم بالمنتقى عالمي إنك قادر مريد عالم أن ينتمي المسالم أنت بصير متكلم جسب لي كتابه المجيد فانجذب لك بالافتراء النفسي يا من كفاني السلام النفسي لك بلا مراء السلبي يا من كفاني السلام القلبي لك بلا شريك المهاني والمعنويات بلا معاني يا بايلم بإذن يجري القدر لغير آمدك ذات قد القدر بجي آمد الكريم العالمي يا من به علمت ما لم يعلم يا ذا وجود وبقاء وقدم للأرض والكرسي قسطي القدم بسم الله الرحمن الرحيم قال سرين موسى قد قال موسى قادم القديم لمن أوى التقدم القديم قد قال موسى قادم القديم لمن أوى التقدم القديم قد قال موسى قادم القديم لمن أوى التقدم القديم يا سائلي عن سبب التعصيم يوم خروج شيخنا القديم من داري تدعى بمبك باري بنقال خلبراء يا الباري خرجت يوم سبت ثامن عشر لخدمة المختار في سر سفر خرجت يوم سبت رابع سفر لخدمة المختار أبدل البصر تاريخ بماي جلك ñatti téeméer ak fukki at ak yat lim bi lay wër su ngeen ma dégloo te ma dellu yate ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti ku réere mbir day laaj xam lu mu xamul laaj leen mbiram ki leen amal lu gën amul gumba yi ngattar laagi te ngeen na faram man ko xamul laajul ko xam xamul layam ku toppatul yàlla na toppi waayam mbaa lu gotal bum ko xul falaayam ku toppatul yàlla na toppi waayam mbaa lu gotal bum ko xul falaayam ku toppatul yàlla na toppi waayam mbaa lu gotal bum ko xul falaayam nan jema raylu rijalullahi te jema raylu kullu jaanillahi alxayru fi muxtaarawul muxtaaru laa fi lati nufusukum taxtaaru qad jaakum min alillahi nuuru ban baajago kurwaala tanda nuuru ku bañ gàmmuk Tiwaawan gi maa la bañ wekki sa bañ ku bañ gàmmuk Tiwaawan gi maa la bañ wekki sa yeel gàmmuk Tiwaawan gi bernde yi dañoo ñor moo tax jar na ku berndewul ñu ñafele la gàmmuk Tiwaawan gi bernde yi dañoo ñor moo tax jar na ku berndewul ñu ñuus la gàmmuk Tiwaawan gi bernde yi dañoo ñor moo tax jar na ku berndewul ñu lapp la gàmmuk Tiwaawan gi bernde yi dañoo ñor moo tax jar na ku berndewul ñu ruux foofee waaye bul xam fa ñuy ruux lakk ilam en kiiwili wala hihi waree en geejenge mat dëggi jal dëggi wat dëggi ban ko man ko ajan ko mat bus kal bus jal bus ay taxun laalaxun balaxun pipi paparam baramba xajal leen daamar gi mu jàll sawar daa ñëw Serigne Cheikh man jàll ko naa ci yow xalati ko naa ci yow bëgg naa la Serigne Youssou borom Autonem TV ma ca Thiès
man jalla ko naa ci yow xalati ko naa ci yow borom ñetti kaala yi borom ñetti kaala yi seen muy sama ménagère ñu gën koo xam ci Cheikh Massamba Seen rakki Serigne Mbacké Madina ma ca Ndakaaru man jalla ko naa ci yow jalla xoo ak magi borom réew yi di Cheikh Murtada jànkatu xasida man jalla ko naa ci yow bis naka day neen xam ne borom ñetti kaala yi borom ñetti kaala yi seen ñu gën koo xam ci Cheikh Massamba Seen mii di rey ku tedd gi Guèye ñu gën koo xam ci Serigne Khadim Guèye di taalibe Serigne Modou Faye mais fa Touba jàmbaari borom Touba ji mooy sama ménagère mooy sama communication mooy sama sécurité ku ma soxlaa di ci moom ngay jaar siyaare na soxna Maxi siyaare na soxna Maxi borom kër gi siyaare na soxna Maxi borom kër gi siyaare na soxna Maxi ak a bëgg Serigne Babacar Sy soxna Maxi moo bëgg Serigne Babacar Sy ak a bëgg Serigne Babacar Sy ak a bëgg Serigne Babacar Sy bëgg naa Serigne Youssou borom Autonome TV. macha allah ma ngoog kon ñu wàcc daal di wàcc kàddu yi foofu ndax amaatul leneen lu su mën a tegu Mame Balla toj nga fi yëngal nga fi an xi wii waare xee malaxee bul bal bul an ki an ki du an ki de en kii la en kii wiili wiili wala hihi ware bullu kon macha allah ma ngoog waa Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziar loolu la leen indi woon tey si Mame Balla kon ñu ñaanal leen te ba beneen yoon ayca sëriñ Youssou yàlla na yàlla doolu jàmm